mbokk yi asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci seeni xibaar météo ni ngeen ko seetlu fan yi yëpp tàngaay gu tar moom la ngi nekk di nemmeeku daal di koy dund ñun ñëpp daanaka ci gox yi nag ci réew mi yëpp waaye nag tàngaay googu mi ngi fii ba tey di wëyandi ndax dëkk yi nga xam ñoo fare ci digg réew mi ba ci côté no bët gànnaar réew mi ñooy fi xaarandi ba tey ay température yu kawe yoo xam dina romb ñeent fukki degré mbokk yi incha allah ëllëg ñu ngi xaarandi ba tey malgré que ñoo ngi si fin nawet ay tuuti taw yoo xam ne mën nañ ko nemmeeku si dëkk yi nga xam ñu nekk si bët saalum réew mi suñu nataal image satellitale tey ji mi ngi ñu won ngelaw loo xam ni ba tey mi ngi wéy di jugee ci côté peggu Mauritanie daal di dugg si bu baax si réew mi àndaale tàngaay gu tar waaye nag ñu gis ni ay niir yaa ngi fii ba tey di wéy di ñëw di côté Kédougou ak côté Casamance bi yëpp waaye mbokk yi nag dëkk yi nga xam ñu nekk ci peggu géej bi ñoom daan nañ am tuuti piix ndax ngelaw li nga xam ne moo di alizé ñu xool suñu température guddi gi jàpp suba teel bi fu mu nar a gën a tane mooy ci Louga ndax foofu ñoo ngi fi xaarandi ñaar fukki degré ak ñaar waaye ñaar fukki degré ak ñeent jàpp ñaar fukki degré ak juróom ci côté Thiès naka noonu Fatick Diourbel Kaffrine ba ci Kaolack waaye fu mu nar a gën a tàng guddi gi mbokk yi ci Mbour la ndax foofu ñoo ngi fay xaar ñaari fukki degré ak juróom-ñett ñaari fukki degré ak juróom-ñaar ñu amee ko ci Ndakaaru dëkk yi nga fare ñi xam ne ñoo fare ci bët Saalum réew mi ñoo ngi fay xaarandi ñaari fukki degré ak juróom ñaari fukki degré ak ñeent ñu amee ko ci Kédougou naka noonu ci Podor ci Matam waaye ñaari fukki degré itam ak juróom ñu koy xaarandi ci Bakel suba incha allah buñ ci yegg si mbokk yi ñoo ngi nar a nemmeeku fanweeri degré ak ñaar ci Ndakaaru te muy tàngaay température boo xam ne moo gën a néew ndax fi mu féetee Ndakaaru ak ngelaw li nga xam ne mën nañ ko waxee woon sax muy alizé yi daal di peexal bu baax suñu capital bi waaye nag mbokk yi dëkk yi nga xam ñu nekk ci digg réew mi naka noonu ci bët gànnaar réew mi ba ci Fuuta foofu ñoo ngi fay xaarandi tàngaay gu tar ndax ñeent fukki degré jàpp ñeent fukki degré ak ñaar moom la ñu nar a nemmeeku ñeent fukki degré ñoo ngi koy xaarande ci Kaffrine naka noonu ci Matam ñeent fukki degré ak benn ñu koy xaarande ci Diourbel Louga naka noonu Ndar Géej ba ci Podor waaye nag ñeent fukki degré ak ñaar mbokk yi muy tàngaay gu tar goo xam ne moom la ñuy nemmeeku incha allah di ko xaarande ci Linguère te muy tàngaay boo xam ne moo gën a fës ci bëccëg bi incha allah dëkk yi nga xam ñoo fare ci bët Saalum réew mi ñoo ngi fay xaarandi fanweeri degré ak juróom di ko dalee Ziguinchor Sédhiou Kolda naka noonu ba ci Kédougou te foofu mën nañ fa nemmeeku tuuti ay nga xam ne mooy ay niir yoo xam ne mën na indi tuuti taw waaye nag ay niir tamit daan nañ ko nemmeeku ba tey ci dëkk yi nga xam ñu nekk ci Fatick naka noonu ci Kaffrine te foofu ñoo ngi fay xaarandi fanweeri degré ak juróom-benn mbokk yi kon lii moo gënoon fës ci xibaar yi nga xam ne amoon nañ mbégte dégtal leen ko ñu leen di fàttali rek tàngaay gu tar goo xam ne ba tey mi ngi fi di wéyandi su ko defee nag ñu bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi ci li nga xam ne moom la ñu war a def mooy ñu moytu naaj bi bu baax ba pare di dimbali ñi nga xam ni ñoo gën a néew doole maanaam xale yu ndaw yi ak mag ñi ñu leen di may ndox saa su ne ndax ñu bañee am li nga xam mooy di déshydratation mbokk yi ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ci jotaay bi ñu leen ñaanal guddi jàmm ak salaam jërë ngeen jëf